ci li nga xamne mo xew ci aduna tay moy li nga xamne am nañu koy def ci aduna di ñaawal rasulullah sallallahu alaihi wasallam te mënu ko nak na innaka fainaka almustasim suñu borom moko wax ci alquran kon lolu jeer sa xalat yuriduna li yutfi nurallahi bi afahim ay yuridu an yutfi nurallahi bi afahim والله متم النور الا ان ويأبى الله الا ان يتم النور ولو كره الكافرون كون نيوم لول نيهو لين سواي مونو سي دار كون ناج خامني الاسلام سوني بورو موكو ييكتي غارانتل كو بوفامي تام كين مونو سي دار وجعل كلمه الذين كفروا سفلى وكلمه الله العليا كون لولو ناج خامني جيرتا تي جيرتا خلات ñom ñokay def nak lañuy def du len wessu ndax naka jek nak suñu borom wax nako ci alquran batay walam tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatuhum fañuy tam fassiyenuñ ko def ba de tukki moy li ñor rek moy l'islam rawati ne fi nga xam fi nga ñu fekk di touba serigne touba leppam di rasulullah rasulullah gënalon ko leppam itam ama agon ci di wax ne mahabbati al mukhtar sayyidina hubb al maghaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlad al fida'u lahu abdan khadiman lahu muskana li sanada wa khatit fenen ne khadi wiqayatun li rajul al mustafa an shawkatin wa hayatin wa aqrab kon lolu kep ko yakar seigne touba rek war nga nek fida'u war nga nek ci di défendre l'islam di défendre rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndax barkelo ko ci lolou nga xamne serigne touba da naka def ci digam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndax ndegam mo waxone sama lekh bi la ko lalal ci souf ba genn dekk wala lu koy nur wala jaan lu ko jégué du jégué rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadun khayru man yamshi ala khadamin muhammadun khayru man lillahi qad sajada kon serigne touba mbollem lu ñu tagge rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ci gene yeme wa huwa akmalul wara lo do ne sak wa huwa akmalul wara khalkhan wa khulqan zahra wal mithlu khattu lan yura wala yura fi shaym kon lolu may xamne ñom luñu gene xex l'islam rek suñu bëndu ko gene yëkëti kon lool rek la ci doon am lu ma ci jéxale di wax ñepp na seenum xel dal ci xamne non l'islam yo yi nga xamne musuñu dañ ci di jëm xex l'islam sa suñ xeyé di gëna xex l'islam rek l'islam di gëna yëkëti ndax ñom ñun dañu nekk ci dëgg ñom ñu nekk ci ak ñen ta al haqq thabitun wa amma al batil in ala fasahiqun wa safil kon mënu ñu am dëgg mukk ci kaw li nga xamne mo l'islam kon nak ñun ñepp itam nañ jël suñ jëm ak suñ lepp def ko ak njottu ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasiyene dox ci kep ko xane yaangi jëm ngir jëm mabula donte dox man waye lañu ci war nak ci doomu adama war nañ ko def jamarlo ak non l'islam bi bañ xamne laal nañ lo xane warutun ko laal.